dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. bismillah alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi, tomb biñ leen fas yéene tàmbalil tey mooy lu jëm ci wàllu as-sawm muy wàllu koor. wàllu koor nag buñ koy waxtaane war ngeen a xam ne benn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu sunu diine ji muy diine lislaam ndax diine lislaam xam ngeen ne juróom la ginnaaw baati seede yi boo ca tegee julli danga cay teg koor teg ca azaka teg ca aj màkka kon koor benn la ci yooyu. baatub as-sawmu nag muy koor buñ ko waxee bu ñuy firi baat bi lughatan maanaam jëmmi baat bi rek bu arab ne as-sawmu li muy tekki moo di al imshaaku ani shay'i maanaam nga téye sa bopp ci dara moom ngeen jàngoon ca téere ba alquranul karim suratu maryama mu naan inni nawartu lirrahmani sawma fala nukallima al yawma insiya mu ne man day tey duma wax ak kenn dama woor dama jàpp booba lam jublu ci jàpp la mooy bañ a wax ak kenn mooy kon téye sa bopp ci bañ a wax ak kenn loola ci baatum arab des koy tudde koor dafa woor ci loolu dama woor ci ay caaxaan mooy duma ko def. waaye baat bi boo ko waxee ci sariatul islaamiya bi ñu nekk nag moom boroom xam-xam yi dañuy wax naan mooy al imshaaku an shahwatay al batni wal farj wa ma yaqumu maqaamahuma min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi bi niyatin qabla al fajri aw maa boo ko waxee nañu wax naan mooy sunu boroom santaane gi mu santaane saa yu weeru koor ñëwee nga téye sa bopp ñun ñëpp ñu téye sunu bopp ci wàllu ñaari bànneex yii muy bànneexu biir ak bànneexu sëy nga téye ci sa bopp bañ ko def bañ a lekk bañ a naan bañ a def lenn luy taxawaayu lekk wala taxawaayu naan nga bañ a sëy tamit bañ a def lenn luy taxawaayu sëy diggante génn mën ni yoog ya ci aju danañ ci ñëw incha allah ca kanam. loolu nga def ko bi fajar ji xaree ba keroog jant ba sox te mu ànd ak yéene joo xam ne dana jiitu fajar gi wala mu ànd ak fajar gi yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allahu fi gayri ayaamil xayd wan nifaasi wa ayaamil aydi te loolu nag day fekk bu dee ku mel ne soxna yi day fekk du leen fekk ci seen jamonoy période jamono ja nga xam ne dañuy gis raygal wala dañuy gis dereti wasin ñu koy wax meret day fekkit koor gi boo ko bëggee du nekk ci jamono yi ayit loolu moom koorug naafila tax muy wax kon bisuma ayit kenn du ko woor kon loolu mooy koor. xikmatu mashruiyatihi lan lañ mën a jàngate ci koor lan mooy xikma bi tax sunu borom farataal ko ginnaaw coobaree boppam. xikmatu bi ulama yi dañoo wax ne muxaalafatu nafs wa kasruha wa tasfiyatu mir'ati al aql wa tanbihul abd ala muwasaatil jaa'i mooy fexe ba def lu wuuteeg bakkan ak damm sa bakkan jëlee ko ci bànneexam yóbbu ko ci loo xam ne bëgg ko te loolu di ànd ak ngërëmal yàlla kon xam ne na bakkan lu baax rek la bëgg lu nooyi rek lu neex rek la bëgg moom bëggut lu baax du xool ndax baax na waaye day xool ndax dëppoo na ak bakkan rek di lekk di naan heure bu la neexee di tëdd nelaw ba heure bu la neexee moom noonu rek la ko bëggee. kon bu weeru koor ñëwee tere ñu loolu yi nga xam ne dafa daa dëppoog bakkan kon loolu lam ci jublu rek mooy yar bakkan bi ak wan ko ne ko duñ la bàyyi nag ngay fital fu la neex jaar
moom la Busayri waxoon nafsu ka tifli in tuxmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimu. bakkan moom daa mel xale buy nàmp, boo ko bàyyee muy nàmp day continuer nàmp rek, boo ko ferelee nag dana xaw a metti waaye dana fer. ak sellal sam xel, koor day sellal am xel, waaye day tax jaam bi xam lan mooy xiif. léeg-léeg nit di la yalwaan ne la damaa xiif bëgg lu ma lekk, da ngay defe ne day caaxaan. waaye bu fekkee ne dañoo farataal koor nga xam ne ñaam alal heure bu leen neexee lekk, bu koor ñëwee sunu borom ne leen li ngeen ni moom seen alal ji téye leen seen biir yi ak seen sëyukaay yi, mboolem luy xeetu bànneexe téye leen ko. loolu dana tax bu ëllëgee buñ gisee ku ñàkk danañ xam ñàkk ni mu méttee, ndax ku ñàkk doo am loo lekk. kon dana tax nit ki xam lan mooy xiif. am na ñoo xam ne bu dutoon koor suñ borom may na leen teraanga joo xam ne duñu xam lan mooy xiif. moom koor moom yi nag sunu borom kañ la ko farataal ci kaw jullit ñi. borom xam-xam yi nee nañu koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay gi, ginnaaw ba ñu duggee weeru Saabaan ba am ca yaari guddi. maanaa bi yonent bi jógee Makkatal Mukarrama dem te gàddaay Madinatu Munawwara te ñu tàmbalee wàññi at yi, at ma ca njëkk at ma ca topp rek ba ñu duggee weeru baraxlu ba dugg ca tuuti rek la sun borom wàcce faratay koor. li koy tegtale nag bari na lool ci alquran. bokk na ci laay ji nekk ci suratul baqara, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. mi wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ngeen yëg ne gàcc nañ seen kaw faratay koor. ne nag loolu nag du lu bees, ndax gàccoon naa ko ca xeet yu njëkk ya. li tax ma gàcc leen ko nag mooy rek damay séentu koor def ci yéen ak ragal yàlla. kon loolu mooy koor. kon gis nga ne koor lii résultat bi mooy boo wooree ba génn ca koor ga mu def ci yow ak ragal yàlla. sun borom nee na ndax lee ngeen am ak ragal yàlla ci biir koor gi. ragal yàlla gi nag mooy boo xiifee nekk sab néeg, yaa ngi yor sa frigo sa biir néeg, mën naa am mën ngaa lekk kenn du la gis, mën ngaa naan kenn du la gis. kon boo téye sa bopp lekkoo naanoo sëyoo rek, kooku yàlla rek moo tax koor moom ñaare bariwut lu ci doomu aadama bi di ngistal. waaye beneen laay ji wane farata ji ba léegi rek mooy fi muy waxe naan fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. képp koo xam ne gis nga terutel yi, gis nga weer wi, na daal di jàpp ak koor. koor nag noonu mu ñëwee ci alquran noonu la ñëwee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waxoon naa ko ca tàmbali ba bi muy jàngale naan buniya al islaamu ala xams shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itai zakati wa sawmi ramadan la ci teg wa xajul bayti. maanaa nee na seen diine lislaam jii de juróomi poto moo ko yanu. poto bu njëkk bi mooy tudd baatu seede yi ci yàlla ak yonent ba ca tegu di julli, ba ca tegu di joxe asaka, ba ca tegu di woor weeru koor, ba ca tegu di aj màkk. loolu mooy poto yi nga xam ne moo tee lislaam. kon foofu ñëw na ci xadis bu wér ak xadis yu bare bu dee ci ijmaa tamit ijmaahul ummati, borom xam-xam yëpp daje na ci amul genn wute ci ne koor day farata la joo xam ne ku ko weddi ne du farata kooku des koy jàppe ab yéefar. xutila kufran illa an yatuuba kasaa'iril murtadina. des koy jàppe ab yéefar lu dul ne dafa tuub. waaye koo xam ne nag xam na ne moom koor lu war la. wa man i'tarafa bi wujubihi wamtanaa min fi'lihi inaadan aw kasalan aw fisqan. koo xam ne moom xam na ne koor day farata la, waaye dana nag du ko def, moo xam dafa tàyyeel, moo xam lu ko dal daal, moo xam dafa saay-saay. kooka moom it dees koy rey, dees koy gëtën. waaye nag ginnaaw bañ ko yeexee, ginnaaw bañ ko labiré ci lépp lu jëm ci wàllu koor, di ko ci wax labiré ko, dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw ba ñu koy labiré di ko labiré ba dem ba fajar jot, ba heure boo xam ne nag fi ne bu ci yéene wut dugg ci koor gi xëdd dana paase, te kon ku woor bis bi dana paase. buñ ko labiré ba sonn nag ba loolu nga xam ne yéene sax xëjatu fa nag, su boobaa wax nañ ne dees koy rey. buñ ko reyee nag dañuy jàpp ne ab jullit bu jëfewul ndigal rek lañu rey, waaye deesul jàpp ne ab yéefar lañu rey. kon loolu moo aju ci àtte bi.
koor nag ulama yi wax nañ ne biñ koy doog a farataal kaana saxsu muxayyaran bayna sawmi wala itaam tuma nusixa bi xawlihi fa man shahida minkum as-sahra wa wajaba sawmu ila al-layli wa ubiha at-taamu wash-sharabu wal-jimaa ila al-isha aw nawmu ahadihima fa yaxrumu jamiha dalik. koor borom xam-xam yi nee na bu njëkk biñ koy doog a farataal dafa nekkoon suwaa maanaam nit ki moo daa tànn benn nga woor weeru koor ci bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak lu ko nuru wala boog nga lele nga xam ne comme neexoon borom alal yi mën nañoo bañ a woor bis bu nekk rek ñuy lele waaye loolu laaye ji nga xam ne moom la alxuraan doon wax nan képp ku gisate weeru na nga woor na nga jàpp loolee moo dindi loola. léegi nag koor rek la nit ki mën a def jële koor ga ca xaruk fajar ja ba ca guddi ga bu guddi masaan jot nag ca bu njëkkaan dañ naan léegi lekk dagan na maanaam bu dog masaa jot lekk ak naan ak jaxasa soxna day jot ba keroog gee comme kon koor ni mu mel nii nga xam ne guddi gépp da ngay lekk ak naan biñ koy doog a farataal booba melutoon noonu maanaam buñ xasee ba dog jot rek loolu xam naa lu metti woon la da ngay mën ngaa lekk mën ngaa naan mën ngaa jaxasoo ba keroog gee jot bu gee jotee yooyu yëpp day daal di araamaat ci yow nga xam ne jaxasoo sa soxna sax doo ko man nga xam ne ku fi sa soxna nelaw doo ko sañ a yee ne ko damaa bëgg a jaxasoo déedéet doo ko sañ. waaye loolu xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wax nañ ne daa fekk soxnaam di nelaw ci diggante boobu nga xam ne ci nga mën a jaxasoo sa soxna te boo fi jaxasoowut sa soxna ba gee jot doo ko sañati. Omar fekk soxnaam muy nelaw mu bëgg a jaxasoo moom daal di tuumaal soxna sa ne ko nelawoo xëy na soxna si doon nelaw wala lu mën a xew daal moom fekk na ko mu tëddoon jàpp ne day nelaw Omar ne ko nelawoo daal di koy forcé daal di joteeg moom. neenu alquran xam ne nag mbir mi diis na ñu daal di wàcce laaye wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri alxuraan léegi daal may naa leen guddi gépp rek léegi mayatuma leen diggante dog bi dog jotee ba gee waaye may naa leen guddi gépp mën ngeen di ci lekk di ci naan di ci jaxasoo ba keroog ngeen mën a xàmmee leeraayu xaruk fajar ji ci lëndëmaayu guddi gi bu demee ba mu wër ne la guddi gi kat fi ne mi ngi tàmbalee dem fajar jaa ngi xar leer mooy jamono yooyu ñuy salaatu mën ngeen a lekk ba foofu kon foofu la xëdd yem. am na jeneen laaya joo xam ne dara wax naa uhilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa xafa ankum doo ko wax ne falaana baasiruhunna nee na tere woon naa leen ngeen joteeg seen soxna yi ci guddi gi weeru koor tere woon naa leen ko waaye dem naa ba gis na diis na léegi kat yàlla may na leen ko léegi mën ngeen a jaxasoog seen soxna yi ndax gis naa ne diis gi mu diis taxawoon na am na ñoo xam ne daan sàcc joteeg seen soxna ci guddi yi yaakaar ne yàlla xamu ko te yàlla moom lépp lay xam léegi nag gis naa ne loolu diis na oyofal naa ko may naa leen ngeen joteeg seen soxna yi ci guddi weeru koor looloo ko indi waaye bu njëkk moom loolu sax amutoon xam naa bu continuer woon moom dana metti lool ci njóobeen yi nga xam ne topp bakkan rek lañu bëgg kon nag lii mooy seen tàmbali bind ci wàllu weeru koor incha allah des na ko continuer bu soobee yàlla ba keroog weeru saabaan bii ñu nekk jeex xëy na boo boobaa dana fekk mboolem lu jëm ci wàllu koor dana mat dana nu andi mboolem lu yàq koor ak luñ ci digle luñ ci tere su ko defee nit ñëpp rek maa su ko xamee noonu kon mu nekkoon seen mbokkum taalibe Alioune Badara Ndiaye in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex